أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen dalal ci suñu chaîne Nouroullahi 322 TV tey nag ñu ñëwaatoon ngir baaxee leen benn secret nopp bu kéemaane incha allahu taala ngir képp ku bëgg nopp nit nga xam ne secret boo ko defee ci diirub ay bis incha allah ka nga bëgg mu topp la dana la topp incha allah mais bu leen ko def ngir fo ci def leen ko ngir am ci lu baax incha allah maanaam boo amee sa soxna mu wan la ginnaaw mën nga ko def wala nga bëgg nit ngir yàlla rek tax mën nga ko def wala leneen ak leneen waaye ngir yàlla tax rek waaye bu leen ci fo incha allah waaye balaa loolu nag dañ leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bu dee abonné goo leen ngir bépp vidéo buñ dugal ngeen mën koo jot di leen ñaan it ngeen di partager vidéo ngir bépp doomu aadama mën see jariñ secret bi nag ni nga koy def da ngay bind rek li ngay jàkkaaroo sa écran muy allahu kun ba bi iznillahi taala waaye boo bindee ba ci xaatim bi ci biir kër googu amul dara incha allah fa ngay bind sa tur yow miy nopp da ngay bind sa tur ci kaw ki nga bëgg mu topp la nga bind turam ci suuf incha allahu taala nga lem ko sëf ko fu 10 incha allah sëf nag li ci gën maanaam mooy nga gas ci suuf incha allah jiital benn birig maanaam benn xeeru birig jël téere bi teg ko ci kawam jëlaat yeneen birig teg ko ci kaw téere bi ba mu tolloog suuf si nga maasale incha allah sëf looloo ci gën incha allah boo ko defee suñu boroom dana la tàggatal kooku incha allah loolu lañ leen indiloon tey nag ñu leen jox dig daje beneen yoon ci suñu chaîne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu